Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki sen mbokki imam abdul aziz ndoy mo ñew ci sen waxtanu laye bir ci alaziziya.info liñ leen di wax moy dafa am fièvre buñu wax cardiaque mu jëm ci walu xol yalla subhanahu wa ta'ala dafa addu ne fa'alam annani la ilaha illa allah mom moy la ilaha illa allah muy turu yalla nak la ilaha illa allah kep ko amé cardiaque wala fièvre xol bu mu meuna doon et que expérience may nañu sunu frère di sunu doomu ndey bu ko amé won bañu waron ko defal opération sunu ben doom ñu waron ko defal opération dañu leen santi ñu jël seen loxo bi muy ndey jor muy la main droite dang koy tek ci sa poitrine sa côté gauche fi battement du cœur am nga gem bo julé ba paré nga wax ko 66 fois la ilaha illa allah soko waxé fièvre xol bi jeex tak wala bok boko manul wax julli après julli gu né so déwé ba teud wara jot nga jaaxaan jël sa loxo ndey jor tek ko ci sa deun fi noyi gi nek nga wax ko jouni ak témer afukah ben 1111 fois inshallah fe cardiaque febaru xol bu mu meuna don yalla dana ko dindi ba mu set ñoñu par expérience biñu démé defal len radiographie yépp ba dara dessul lulul ñu opération bañu xolaté lañ ne amatul ben trace fatabarakallah alquran yalla mo waxal bopam ni wa nunzilu min alquran ma huwa shifa shifa wa rahma ma wacc ci alquran lo xamni safara bepp jangoro la yermande la indilon na len fi wax ju xamni daf lay dimbali itam ci ñi nga xamne dañu amé AVC dafa xew yalla ci yalla mussel febaru neer manela bo julle ba pare ba jang fatih ayatul kursiy da ngay wax allah hayyu hayyum allah hayyu hayyum 33 fois nga euf ko ci say loxo def ko ni ci sa yaram côté droit bi yep euf def côté gauche bi yep so paré nga def ni ci sa kanam defat ci sa ginnaw bu ko sa yaram sa loxo matewul budé da nga am soxna mu rayé lako budé yow sa jabar la jëkërem rayel ko fi loxo manul yegg inshallah yalla dana mussel ci bép fièvre nerf ci bép fièvre ay yakh ak xew fièvre bi xew bi ñi wax AVC Allah turu yalla la muy ismu zat hayyu c'est celui qui donne la vie qui revitalise qui donne vie hayyu qayyum bu fi lepp joge mom mo nan jodd taxaw yalla subhanahu wa ta'ala moy Allah muy ismu zatam moy hayyu qui donne la vie qayyum ciir yep buñu taxawé ba am doole am kantan yalla allah hayyu khayyum 33 fois nga euf sa loxo sa côté droit sa côté gauche def ci sa yaram yep ray ko fa tabarakallah yalla mussel la ci avc yow mi amé fièvre nerf yalla dindi ko ba mu set mbokk yi sen mbokk imam abdul aziz ndoy mo waxtan ak yeen laye bir len yalna len jariñ jariñu jariñ bolum julit ko amul fièvre yima wax nak yalla na la ci yalla mussel waye tam fagaru mo gën faju allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam.